bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin il amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmiddin. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa ta'ala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñaan Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu fi nekk Sëriñ Tuubaa sun borom yokk ko fan yokk ko wér doolu kàttan nag ndimbal tawfiq ba mu àggale mboolem ay yéeneem di ko ñaanal li njaboot Sëriñ Tuubaa gépp waaye di ko ñaanal suñu bopp ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp fa seen dikkaat yéen seen émission xam sa diine bi seen mbokk Sëriñ Mame Mbacke Bakho ànd yéen seen rajo télévision Lamp Fall àjjuma fukki fan ak juróom yu ne diggante fukki waxtu yu tegal fanweeri minute jàpp fukki waxtu ak ñaar ñu di ci indi ay thèmes yoo xam ne dañuy tànn thèmes yu yitteel yu jamono soxla ñu di ci waxtaan ngir fàttalente. xam ngeen ne ajuma jële wey wala xam si diin bi yeesu ñu ngi waxtaanu yéen ci wàllu xam-xam ak jëfe xam-xam tey ñu bëgg ñëw ci Tuuba ak worma ji nga xam ne làmboo na ko ak li taxoon Sëriñ Tuuba sanc ko te loolu doon lu mat a bàyyi xel loo xam ne ñi ko dëkkee ak ñi ko yaakaar war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax bu ko dee dañu tàmbale ci moom mi ko sanc Seexul Xadim mi ko sanc Mbàkke Bawol la gane àdduna ci diggante yaari waajur yoo xam ne yu ràññu ko lañ ci xam-xam ci juddu bu rafet ci ngor ci fonk alxuraan ci fànn yëpp nekk gaa yu baax muy sëñ Mor Anta Sali ak soxna Mariama Jaaratillah mu teel a xam lu lool ci ndawam ba ci atam yu néew ci la dajale mboolem fànni xam-xam yëpp ci ab dënnam mu nekkoon Mbàkke Kajoor gannaaw bi fa waajuram sancee mu nekk faak moom di jàng ci moom muy sëñ Mor Anta Sali te boo sëñ Mor Anta Sali moo nekkoon sippikaayu bagage bi maanaam fu ne la nit daa bàyyi ko di sippi si bagage bi ngir jàng si xam-xam ndax fànn yëpp ci la géeju woon ñii di ñëw di jàng si ñii di gàgganti ko si mu nekkoon xaadi nekkoon alim nekkoon xaadi nekkoon mufti itam Sëñ Tuubaa lépp ci njàngam ci sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram la ko jànge waaye nag suñu doon defal ko ak jagle jox ko xel moo xam ne ñaw ga mu ñaw jéggi na dayoo xel mu ñaw lool bàgg ci lool nga xam ne dañuy wax ne sëñ Mor Anta Sali ñaw xelum sëñ bi taxoon na su masaan bëgg a tukki wala mu bëgg a dugg xalwa day woo sëriñ bi wéeteeg moom mboolem la dongo yi war a jàng ci diir boobu ci diiru fukki fan ya mu tëralal ko benn yoon soo def fukki fan yëpp mooy jàngal ñëpp te lam leen jàngal mën naa am sax jàngu ko moom ci boobu waxal boppam ne lubbi munawwarun bi nuuril waxyi wa qaadali xayral ulumil muhyi ne samam xel dañ ko mooñaale ak leeru waxyu lépp lu ma xalaat ci sama xel ba jëf ko day mel ne waxyu ko suñu doom wàcc te du baatin du bar xel mu ñëw rek la du baatin xel mu ñëw rek la waxoon na feneen yi ne dakaawu aqli saara mislal waxyi sama ñëw xel dafa mujj mel ne waxyu li tegtal loolu mooy
ci atam yu néew ci la taalif ay téere yoo xam ne sëñ Modou Anta Sali rafetlu na ko ba jàngale ko sax ba jàngal ko leen ci njabootam duñu mel Mawahibul Quddus sëñ Modou Anta Sali jàngale na ko te sëñ Tuubaa ko bind ndax yoo xam ne jàngal ko sëñ Seex Coro ak sëñ Afiya Mbàkke ñoom ñaar yëpp sëñ Tuubaa sëñ Modou Anta Sali jàngalu leen ci jàngalu leen ci naxwu ci tawxiid lu may jàngalu umul baraxim mu leen daa jàng waaye jàngalu umul baraxim waaye Mawahibul Quddus leen jàngal bu sëriñ bi te boo ko sëñ bi muy taarif téere bi mi nga toll ci ñaar fukki at ak ñeent ci la taarif téere boobu bu dee ndax mi wax ne bu dee ci mu lay nu sudur ba tey at moom la ko taarif ndax mi ko wax ca mujj ga ne mi ama chardadi 1244 ci gàddaay gi ni mu ko leerli ci mu lay nu sudur la leeral loolu waaye itam lu jiitu loolu ki njëkk a joxuñ sëñ Tuubaa juñ ci moo wane ne ànd ak dara mooy ku ñuy wax sëriñ Mamar Kan doomi sëriñ Daawuda Kan ca Dingiraay ay muxaddami Tijaan lañu woon waaye dafa nekkoon xaritu sëñ Modou Anta Sali bis nag mu ñëw Mbàkke Kajoor di nemmi ko si mbokkum daara moom sëñ Modou Anta Sali ci la njëkk a gis sëriñ Tuubaa moom sëñ Mamar Kan moomu di xool sëñ Tuubaa ba yàgg mu sadd ñaari bayit wax ca ne innal quruna bila sunya azimmatuhum fi raxatayka fa yanqaadu ma an xuuda hada li ahmada bamba kaana waliduhu bahral ulumi namiral ma i mawruda nee na kii ma gis day yow mi ma gis mboolem nosi bi mboolem xarnu yi mboolem seekal yi seeni nos mi ngi sa loxo te des na diir bu gàtt ñoom ñëpp dañoo womatu dikkal la ndax ki may wax ne mooy Ahmadu Bamba mi nga xam ne mooy doomi Sëñ Modou Sali mi nga xam ne géej la gu neexum ndox goo xam ne ñëpp dañu ko root si kon bi muy wax Sëñ Tuubaa ne ko kon nosi bi ne yëpp ngi ci sa loxo te léegi ñu dikkal la foofu Sëñ Tuubaa mi nga toll ci jàng weesugoon am jàng yëngalagu dara kon kooku borom basiira la wax ne boo sëñ bi mi nga toll ci fukki atam ak juróom-ñaar képp fukki at ak juróom-ñaar ci ko sëñ Mamar Kan wax loolu sëñ bi daal di ko tontu ñaari bayit moom itam ne ko xarrat liyal aynu niltul yowma maqsuuda izzaara manzilana ilfubnu daawuda wa huwa alxamimu alladi min wuddi ru'yatihi xad kuntu la shakka tuula dahri majhuda nee na man de sama xol sedd na sama xel yi dal na bi doomi sëñ Daawuda Kan di dikkee si nembi ko sinu di ko xam diiru jamono lu nekk daanaa ko dañ ngir bëgg ko teg bët rek ngir bëgg ko gis kon ba ko sëñ Daawuda Kan ba ko sëñ Mamadou Kan di wax loolu ba mu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñaar waaye dem na ba teg ci at yu bari bari ba loolu ak si ma doo ko waxal boppam wax ne zimaam wara asila dallahi fi yadi no si bindee fi yëpp sama jamono suñu doon teg ci sama loxo boobu Sëñ Tuubaa nekk ci ron keppaaru Sëñ Modou Anta Sali di ko dimbale ci daara ji ba mujj daanaka lépp ci doom yi sax di jàng ci moom mu nekkoon ko yitte woo xam-xam bokk ci ñi ëpple yitte ci xam-xam nga xam ni lim it nga xam ne dem na ba sax xam-xam bi bari na bari goo xam ne ak mën a jàngale dongee dañoo mujj gën a saware ci jàng ci sëñ bi moom la ñu gën a saware ci jàng ci sëñ Modou Anta Sali ndax sëñ bi lu mu la jàng da ko da dégg ca saasa te sëñ moo nañ lam ñu dafa xawoon a bar mu ne taxu ko leer lool nga xam ne te daawut na nga ko ko laaj lu bari ca la nekk ba xam ne mujj na kon wutu ko ci daara ji ba ci atum 1883 depuis 1300 ci gàddaay depuis 1883 ci la sëñ Modou Anta Sali wàcc ab liggéey Sëñ Tuubaa daal dese daara ja téye ko lu mat at ci biir am nit def na ci ab tukki boo xam ne dafa dénkaane daara ji dem tukki ci biir réew mi
mboolem ku naa borom xam-xam la ci réew mi moo xam xam-xam saahir wala xam-xam baatin dem na ci yow bala newoon ci mu jël ko ba Sénégal dañ mu dem defe ko noonu gànnaar ña ca faatu mu dem ci seen bàmmeel siyaar leen bañ daj mu doon desiwaat nag door jëlaat daara ji téyaat ko boppam lu tollu ñeenti weer door jot ndigal ci borom ci ne ko rabbi ashaabika bil himmati na nga tërbiye sa mbooloo ci yitte ju kawe te bañ a yamante ñu njàngu kese loolu mooy mu ngi am ci atum Asachi 1300 depuis 1883 loolu tax nag bi mu waxee loolu bi mu waxee ne nag kon ku fi ñëw te njàng kese man yëkkatil man ngaa seet foo jàng ji ci la ëpp ci taalibe bi daal tasaaroo dem seet fu ñu jàng ji ndax boo li muy woote ñoom mosu ñoo xam lu mel noonu ndax daa xam ne ku fi njàng kese mën ngaa seet foo jàng ko xam ne li mu bëgg may àgg ci yàlla mën ngaa toog te ba wax la xamuñ lu mooy lan nga lim bu néew ñoo fa des yàlla defal leen tawfiq ñu dégg mbootum woote sëriñ bi ñu nangu ko ànd ak moom bokk ci ñooñee sëriñ Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Cheikh Massamba Diop Sam sëriñ Daw Abdourahmane Lo sëriñ Assane Ndiaye sëriñ Daw Assane Ndiaye ak sëriñ Man Laymin Gaye ak sëriñ Bara Gaye ak seeni misaal mbir ma daal di soppiku woon soppiku gu leer ci geneen am na gu bokkut ak gam doon dundee ak ñoom waaye dir bu gàtt nag jafe-jafe yeeg tàmbali ndax li Sëñ Tuubaa woote te du lu ñu xamoon ca cosaan umpale ga mu bàyyi ko Mbàkke Kajoor googe ñëw Mbàkke Bawol gi nga xam ne fa la cosaanu mooy léppam ci 1883 boobu ngir ne xëy na kon foofu la bu fa agsee dana mën a am jàmm ba mën a def ab liggéeyam waaye fekk bi ko noonu ni mu koy jotte woon ndax fekkoon na booba tubaab yi ak boori àddina yi ñu ngi ci réew mi tubaab bi ñëwee dañoo njëkk a xeex ak boori àddina yi fi fekkoon ba ña nga xam ne jekko nañ leen yëpp nangu seeni suuf ci ñoom ña leen ca nangul ñu tegal leen ci suuf yi def leen fa ñu nekkal leen fi ñu leen tudde ay chef de canton boobu Mbàkke canton la am na chef de canton bu fa nekkoon te tubaab ba fa nekkaloon te tubaab bi li nekkoon objectif mu njëkk mooy far diine ci Sénégal mooy far fi lislaam te gis na sëñ bi ni muy jëmbatee lislaam ci xoli ndaw ñi loolu neexu leen ñu bëgg ko gàllankoor buri àdduna itam la doon seen yitte mooy ay suuf ak mbooloo ak alal lépp di ko jël ci doole gis nañ sëñ bi mi ngi sanc ka sancaat mën a toxo ko toxwaat ñu jàpp ne liñ bëgg la bëgg ñoom it tax ñu iñaande ko ñu di ko xeex ba loola tax waral mu bàyyi ko Mbàkke dem ci àll boo xam ne gis na kenn musu fa dëkk kenn moomu ko mu gor ko sanc ko tudde ko Daaru Salaam mu sanc ko ci 1885 depuis 1304 ci gàtta gi foo na fa la ab liggéeyam gën a yaatoo waaye boobu nag la tàmbalee nag wër suuf si di Touba nga xam ne sax na Daaru Salaam 1304 ba 1306 mooy 1885 ba 1888 te mooy li gën a wér waaye mi ngi doon wër Touba ndax boobu suñu borom xamal na ko Touba xamal ko lim fi def ci mbóot taxul fu mu toll dane ko mi ngi ci diggante Mbàkke Kajoor gi nga bàyyi koon ak Daaru Salaam gi nga nekk waaye néew ko benn baral la moo waral xëy gi mu daa xëy dugg ci àll bi di wër an dafa àndoon na ñetti nit mujj def am mbaar ci àll bi su xëyee bàyyi fa kenn ka ànd ak ñaar ñi di wër bu bàkk bi lay wër ba dem ba sunu xamal ko ne ko barab baa ngi nii mooy fii mu door ko sanc Seema Léegi Jóob Dagana nee na Sëñ Fallu moo ko nettali ne ko maag Cheikh Moustapha ak sancu Touba noomaase ñëpp ama wa sasine mooy 1306 Sëñ Fallu ne ko Cheikh Moustapha dafa gane àdduna fukki fan ak benn ci Muharram ci ama wa sashi Sëñ Touba sancu Touba jumaa de Sandiya ci ama wa sashi
man ma gane àdduna fukki fan juróom-ñaar ci ñaar fukki fan juróom-ñaar ci weer rajab am wasasi da nga yëpp men at nga xam ay weer la waaye lépp men at muy am wasasi muy 306 gàddaay gi depuis 1888 bi suñu duwaay jógee Daaru Salaam ngir ñëw Tuubaa nag lam fas mooy xam na ne yan bii ko suñu borom jox yan la bu des gann tey ba ko bëgg yan moom ca boppam maanaam sàkkul ko ci jàppale ku dul yàlla subhanahu wa taala mu xam ne kon gannaaw nag yan bi dafa diis tambar ko yanu àggale fu ñu ko jëmeloo kon la jiitu gën a war mooy mu sonne bakkan bi sonn ci bakkanam mooy sunu waay itam tàggatal ko bakkan bi yaral ko bam mel nam ko bëggee ndax noonu gàllankoor doomu aadama ñeent lañu waaye ba ci gën a dansé nag gën ca ëpp aw ay mooy seytaan ak bakkan ñoo ci gën a dansé ci noonu yooyu seytaan day ko wax ne kenn mënta mucc ci moom benn jaam ci jaam ñi mënta mucc ci ñoom ci menn pexe moo ci mën a mucce lu dul xanaa taqoo ak sa borom ndimbal suñu borom rek moo ci mën a dimbale kon mënta ñàkkoon nga taqoo ak sa borom subhanahu wa taala ndax yàlla moom seytaan du ko jege moo tax suñu borom waxoon ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan dafa wax seytaan ne ko sama jaam ñi taqoo ak man de doole mënal dara moo tax seytaan yi ba muy giin di wax borom ne ko dinaa soppi sa jaam dinaa leen wëlbati dajaa seete ñooña illa ibadaka minhum muxlasin dinaa leen wëlbati ba mu des sa jaam ñi nga xam ne ñoo taqoo ak yow te sellal bakkan nag day noonu boo xam dafa ànd ak yow barab bu nekk mi ngi taqoo ak yow moo tax si naa lu waxoon ne karmalaaw ci waxoon ne maydaanukum al awwal anfusukum fa in tasatum alayha kuntum ala ghayri akhtar ila akhiril hadis dafa ne seen noon bi ngeen war a njëkk a defal combat mooy seen bakkan ne sa bakkan na saa boo songoo ak moom mu jàggale teg ci suuf bay boo tekk sa ngeen ba taxam noonu boo songoo te daan la daan waaye waxtu woon jàggee sa bakkan nag teg ci suuf noonu boo neexati song te xam ne danga ko daan bi suñu duwaa bëggee ñëw nag doog nag ki ñëw ci yar bakkanam dafa ñaan boromam ne ko rabbi raqini rumma sha'ni sakini nuuna xabla fa in wasini yow suñu borom yàlla nag ma yar yàlla nag ma yéege yàlla nga defal sama mbir nag ma dalal itam bakkan bi daal waxaat ne naqaltani min watani daari salaam faruddani laha mu'afan ya salaam naqaltani minha li ajli tarbiya yaa xayr rabbi wali ajli tarqiya daal wax ne yow sunu doon yaa ma toxal dasam inu ma tubaa yaa ma jël dasam inu ma tubaa yàlla na ma fa delluwaat ci jàmm ne kon toxal gi nga ma toxal dasam inu ma tubaa jubluwoo ci leen lu weesu yaral ma sama bakkan bi rek danga caa jublu yar sama bakkan bi daane ko waaye nag léegi yar bi mat na nga xam ne ñoom seen mbir kon ajuwul ci ay weer ak ay at ak yooyu daane ko léegi yar bi mat na ndax ca saas la ko wax wakamulat tarbiyati faraqini wa ruddani laha wa kaydaka qini abdan xadiman maakitan fii tuuba wa kufaan yebaxal xutuuba léegi yar bi mat na nag ma yéege te nga delloo ma waat na Daaru Salaam ci jàmm te nga fekkal ma sa pexe ma nekk sa jaam boo xam ne dooma seq kenn waaye nekk jëwriñ ji liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Tuuba te nga fekkal ma fi lépp luy mbamb bi muy jógeen Daaru Salaam di ñëw Tuuba dafa tànn fukki jëmm ak juróom-ñaar ànd ak ñoom yi des ñëpp maam Cheikh Anta leen bàyyi dafa maam Cheikh Anta ko Cheikh ñaataa fi ne ci fere yi mu ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne ko soo ci bokkee muy téeméer mu ne ko rafaatal nañ la ko jox ko mboolem donga yaag bagage yaag dëkk ba ak lépp fukk ak juróom-ñaar daal si doon tànn ànd ak ñoom Touba fukk ak juróom-ñaar mooy ñi may bëggalim sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mor Absa Lo sëñ Modou Ajara Mbàkke sëñ Mor Soxna Buso sëñ Masamba Kandi Buso sëñ Ma Yasin Umbi Jang sëñ Adama Sall sëñ Ibrahima Guèye sëñ Mad Lamin Njaay sëñ Mamar Mbay Gol sëñ Bobu Dia sëñ Mamar Jalla Yaabe sëñ Maxtaar Jeng sëñ Modou Ngoone Jeng sëñ Ngoone Ka sëñ Ahmadou Guèye Babu
sëñ Omar Soose fukk ak juróom-ñaar ñi la sëñ Tuubaa àndal dem Touba ñi des ñëpp maam Cheikh Anta leen bàyyal loolu di ci jumaa de Saaniya gannaaw bu fa takkalu ay néeg yu bari defar lu fa kër la ànd ak ñooñu dem Touba ci jumaa de Saaniya ama wasasin kon dafa ñëw Touba ngir yar bakkan gannaaw yar bakkan la kon Touba du ma nekk dëkk bi kelkele nekk dëkk bu neex su mënoon am sax du ko nangu moom ci boppam ndax dafa tànn barab boo xam ne amul climat bu neex benn ndox amu fa climat bu neex amu fa aw ñam bu neex amu fa ab got la boo xam daal ab àll kese ay garab ak rabi àll képp ngay gis doo fa gis làmp doo fa gis oto waxuma la ak lu ko niru bi mu sàncee ba dal nag Tuuba ci taali na xasidaam googu nga xam ne su demee ci tommu ñaareel bi dañ gis mu ci wax ak ñun lii suñu warugar ci dëkk bi Tuuba mu sax cee diir bu gannaaw bu mu sàncee Tuuba ne ba sax fi ab diir bu gàtt nit ñi tàmbalee riir na di ko fekk si ndax boobu mbiram tàmbali naa siiw nit ñi tàmbali riir di ko fekk si nga xam ne nit ñi mujj nañ am daanaka mu wuti seen bopp ci moom te loolu doon lu ko metti lool ndax bëgg doon ab jaxasoo ndax ñi muy defar bëgguñu jaxasoo ñoo xam ne bokkuñoo ñoom pas-pas te boobu am na ci sëriñ si maanaam taalibe yi ñoo xam ne seexal na leen ba ñu samp ay kër ba am njaboot am na ñoo xam seen njaboot ma nga jàng am na ñoo xam seen njaboot jànguñu te daawul nangu ñuy jàng ñi jàngut di jaxasoo xam lam noonu tawat ca Mbàkke Kajoor doon ko tawat ca Mbàkke léegi fekk na ko Tuuba ci la nag am nag pas-pasu seet beneen barab bu gën a sori gën a wet mu toxu fa ak taalibe yi man faa def liggéeyam te duñ ko yàqal ci la na xalaatu kon daal ci waxante ak sëñ Mbàkke Buso waaye lañ ca mën a wax daal mooy rek toxoo Tuuba dem Mbàkke Bari ci Jolof wax sëñ Mbàkke yi ne ko yoon da nga des fii ci Tuuba képp ko fi ñëw dama tax koo jóg su fekkee daa am lu muy joxe na la ko jox su dee lu muy laaj na la ko laaj su dee ko am gis nga ne ko war a agsi ci man la nga door ko bàyyi ñu agsi ci man waaye naka mut yi xam ne suñu Tuuba nga Jolof ku ne fa da ngay xool fi nga nekk yoon wu gën a jub ci Jolof nga jaar fi nga xam ne ke jaartu sax Tuuba far suñu wax daal séddale nag donge ñaari xaaj ñi toll jàngal xam boobu ne sëñ Abdourahmane Lo ñi jàng xam mu boole maam Cerno Ibrahima daal di ànd ak ñoom ñaar nag ak donge yi daal dem nag Mbàkke Bari ci Jolof sanc ko bàyyi fii maam Cerno ci bàyyi sëñ Mbàkke Buso ci Tuuba boo sëriñ Buso bi mi ngi Mbàkke njal bi nga dañ ko ko nëbb ba ci mujj ga lañ ko ko door wax mu metti ko lool nag ndax xam gum xam ne Jolof gañ jëm moom du fa am noflaay ndax xam na ne foofu la xam na jafe-jafe fa lay ëpp ndax xam na ñi fa dëkk seen melokaan ndax fa la buur ya ëppee moo gën a sori itam mbokk yi waaye nag suñu doon lu mu dogal lu nekk ci ab jaamu faaw loolu day am te nit tey lu ñu xas dog ba noppi duñ ca delluwaat gannaaw bi mu sañcee Tuuba ne ba taalif xasidaam googu ma lay wax muy Matlabul Fawzayni mag ñi daa ko tudde làkkab Tuuba da ca Tuuba xarasax la mooy Tuuba yàlla aar na ko moo tax du mën a wéyal ab liggéeyam lu may lu faaw dana jànkoonte ak ay tartar ay jafe-jafe ay metit ay tiis yoo xam ne ci nit ñi lay bàyyi ko jëm si ci moom gannaaw Tuuba dëkk la bu ñu aar te mi ngi ci biir Tuuba kon defee mi ngi fi kon natt yooyu du mën a ñëw loolaa ko tax a génn Tuuba dem sañ Mbàkke Bari ci Jolof ngir mën daje natt yi loolu nag mooy ixtikaay bu mujjoon def ci jàkkee Daaru Xudoos ji nga xam ne boobu jàkkee ngeer la dañ ko sàkket ak ngeer wërale muy lu ñu tëdd door mbaar teg ci kaw boobu foofu la jamono toll fa dugg xalwa fukki fan yi mujj ci koor gi koorug bay sa sin 1313 wala 1312 boog
ci la ko yoon saa sam feeñu waxan lañu waxante sëñ Abdou nett na ko ay yoon waaye lañ ca mën a wax rek mooy daal bokk na lañ diisoo mooy dem ci géej gi ngir mën a am li muy sàkku. jàkka jooju moom la gannaaw bi sëñ Mbàkke Madina yeesal ba mu mel ne te sëñ Ahmadou Mbaxam bi fi nekkee te yeesalaat ko gannaaw bi yàlla ne suñu doom fay nga xam ne kon maa ngi càndoo sëñ Daam Abdourahmane duñu ànd ak sëñ Tuubaa ak taalibe yi dem Mbàkke bari waaye jaxasoo ko daaw ko nangu ñi jàng alxuraan képp di jaxasoo ñu jàng xam-xam daaw ko nangu foofu ma laa nag ki jàngu ci yooyu leen di jaxasoo koy jàng ci jamono de kon noonu la doon doxee bu dee sabab bi ci def kon ñaari sabab la sabab su njëkk si mooy loolu mooy lim bëgg a liggéeyal boromam te la ko mën a may mooy génn dajeeg tubaab bi dajeeg nattu yi mooy sababu baatin bi sababu zahir bi mooy dawlee mooy jaxasoo gi nga xam ne jaxasoo gi taalibe doon jaxasoo ñu bokkul parce que te bëgg leen yar bu sel boo xam ne du ko rax mooy sababu zahir bi ko tax a jóge Tuubaa dem sañ Mbàkke Bari Jolof jooju ma fe Shawwal 1895 di bay si 1312 ci gàddaay gi sax fa Shawwal Dul Qiada Dul Hijja Muharram Safar mbir ma daal di tàkk ruuxale tàmbali ak jaxase ba tax ñu génne ko Tuubaa suñ desee nag ci jëmmi dëkk bi waxtaan ci xormaam ak it ahamiya bi mu am ak sunu waragal suñu diggante Sëñ Tuubaa ak xamle ko ci delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa dañ fekk ci ñaari tarjumaani xasida yooyu wane waru garu kii ñëwu Tuubaa ak dayub Tuubaa ak li mu bëgg ko fi dëkk melokaanoo ko dañ ko ci fekk bu dee xormay Tuubaa dañ ci déglu Sëñ Tuubaa ci boppam mu wax ci boppam ci ñaari xasida mooy xasidatu saadaati murid yi nga xam ne ab diwaan la te raayet tàmbali na ci bopp ba ak malu foosi seen ñaari tarjumaan suñ ko jàngee dañ ca fekk ca bu njëkk mooy wax li waral mu sañ ci Tuubaa ñaari mu cay wax waru garu ki fi dikk ak li nga xam mooy dayu dëkk bi fa yàlla subhanahu wa taala ca la wax ne fa haadihi saadatul muridin fi amdaahi xayril mursalin alayhi wa ala alihi wa sahbihi salatu wa salam rabbil alamin nakunu biha min akramil xaadimin wa hiya li abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam muhammad ibni habibillahi hafidahu llahu taala fi daari wa wafaqahu wa tawallahu dawwanaha fi maskani Tuubaa xarasaha allahu taala bi yaahil mamduhi sallallahu alayhi wa sallam ama 11 wa 300 wa alfin min hijrati man lam yaskunu dawinu fi maskani zalik illa li ibadillahi subhanahu wa taala bi xidmatihi sallallahu alayhi wa sallam nga gis li mu wax kon daa wax ne lii day mooy tex rek murid yi ci tagg ngeen ji yonent yi yàlla na xéwal mucc na ci moom bu bàyyi ko ci borom bi def yi xéwal mucc xam dañ ca nekkee nun bokk ci ñi gën a tedd ci ñi koy liggéeyal day wax ne mi ngi bàyyi ko ne ci Abdullahi wa xadim rasulihi sallallahu alayhi wa sallam te mooy Muhammad ibnu Habibillah kon yàlla na ko yàlla sàmm àdduna ak àllaaxira te defal ko tawfiix te méngoo ay mbiram mu ne su ndoon de moo ko dëkkal ci dëkkam bi nga xam ne mooy Tuubaa gi mu aar te dajee ku ñu tagg kañu tagg ci moom ci xasida gi sallallahu alayhi wa sallam ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett muy jay sasin 1313 ci gàddaay ki nga xam ne ki dëkk ci dëkk bi dara taxul mu dëkk fi lu may ngir jaamu yàlla képp ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon leer na li tax mu sanc ko mooy jaamu yàlla liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu doom itam ci ñaar yooyu yëpp bu ci nekk it muy jaamu yàlla yooyu liggéeyal saas bu ci nekk mu def ca loo xam ne àgg na ca àgguwaay bi gën a mat wala àgguwaay wax ne benn bi ne mën a fa àgg bu dee jaamu gi dem na ba wax ne ibadatuna faqad ibadati gayrina
wa billahi min iblisa ma dhikrihi wa aduna sama jaamu yàlla man Sëriñ Tuubaa féet na ko jaamu yàlla keneen ku dul man. bu dee xàq liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ne farraxtuhu bi xidimin la thaniya laha min al xidami laysat faniya. ku ci bu dee ci Maodo Fassé mi nga xam ne mooy làkku Tuubaa ba tey déglu sëñ mu waxal ba fu mu wax ne te ñun nag duñ am ci lu muy firi rek firi waxe sëñ bi daa wax bismillahi arrahmani irrahim maqsadul qasidati adduha wa shukru aljalibatu insha Allah taala li zayd wa nasr wa hiya qailatun fi maskani qailiya tubaxara salatu ala min kulli makruhin maquf min kulli makruhin wa maqufin bi jaahi man haajal xayra ilayha lu mu ci rek li ihyaai sunnatihi sallallahu taala alayhi wa sallam. neen liy jublu xasida gi day mooy ñaan ak sant yàlla kuy bijji ndol la nag njariñ bu soobee yàlla. muy laa ne ki ko wax mi wax ci dëkkam bi nga xam ne yàlla aar na ko ci lépp lu ñu sib ak lépp lu ñuy ragal ci daraja ki nga xam ne ki waxe wax ji gàddaayul jëm ci moom lu may ngir dundal sunnaam rek dundal sunnaam sallallahu alayhi wa sallam. kon ci loolu lañu gis ne kon ndekkee kon Sëñ Tuubaa ñetti yëf la tudde moo tax mu sañ ci Tuubaa mooy jaamu yàlla dëgg-dëgg ak jaamum liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom ak di ko gindil nit ñi den teg ci aw yoon ñetteel mooy ihya sunnati yi te mooy dundal sunnaam. kon dana jaadu ci ab jaam kon mu dëpp sunna ci mboolem ay jaamu yàlla ndax su doon nangu képp jaamu goo xam ne dëppoo sunna te su doon yi taf waajal ab yonentam defal ko tawfiq ba mu mel ni mu bëgg mu teg ko ci sunu kanam neenu kii laa leen royloo na ngeen xool ci moom te roy ko. sunna nag ñaari xaaj la am na lu ñu tudd sunnatun fardiyya ak lu ñu tudd sunnatun ghayru fardiyya. sunnatun fardiyya mooy sunna boo xam ne am na aslu ci alquranu karim. sunna ghayru fardiyya mooy safaan mooy wax ne wut benn aslu ci alquran. kon daal li waral sancu dëkk bi mooy jaamu yàlla liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taggu ko ak di julli ci moom ak dundee sunnaam. ndax tàgg ko ak julli ci moom liggéey ci liggéeyal ko la bokk moo si amul faatu su ma sant firi ay ji inna allaha malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallam aslimu taslima daa wax ne sunu doon daa wax ne yàlla ak malaaka dañuy liggéeyal Yonent bi kon yéen julli yéen jigéen yàlla yéen dee leen ko liggéeyal. kon Sëñ Tuubaa kon dafa sanc Tuubaa ngir yooyu yu tudd léegi waaye mu jànkoonte fa tartar yu méttee ci njaal bi na ci bi mu taay xasi Matlabul Fawzayni nga xam ne mu ngi ko taarifoon ci ñaari néeg yooyu ci foofu ñu tuddee Matlabul Fawzayni nekk ci Kër Sëñ Saaliw wax nañu foofu la toogoon mi koy taarif nga xam ne ñaar nekkoon dañu boole woon xiif ak mar ak foog ñàkk nelaw ak ñàkk noppaloo moo ki talibeem kon bu tudd ci xasi ay xéewal yenn xéewal di ko ñaan daanaka duñ ko xaw a mën a dégg ñoom lu ne xanaa rafet nañ jot ci moom ba xam ne lépp lu mu wax rek xar-xaru doj la xanaa ñàkk koo fekk waaye lu mu wax mu xar-xaru doj la dara du ko soppi ci loolu lañ koy gëmee nga xam ne boo xoolee njaal bi nu xasida gi rek dalay wan fi li ko tax a jóg alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan maay sant yàlla mi nga xam mooy borom xéewal yi def gi ma def may ko xam sama soxla lépp mooy jëf faratay ak jëfi sunna yi rek shakatuhu li annahu xasaaqani li watani bihi nafa ma aqani maa ngi ko sant ci bi ma indee ci dëkk boo xam ne bi ma fi agsee ci laa tàggoo lépp lu ma doon gàllankoor wa xaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hada bi taxalli wa jarrani fii ilal ulu wal fawz bil amal bil ma'lumi thumma salatun bi salaamin tabi'a li si xasi an attabia ñen su ma defal wom man na ma ci dëkk bi defal ma taxliya boog te mooy diin ma ci sama bakkan lépp lu ma ci neexut ba mu seet ma def ma taxliya te mooy duy ma nag ba mu fees del ak leer maa ngi sant moom yàlla ci defal gi ma defal loolu
ak ñodd gi ma ñodd jëmale ba ci xam-xam ak jëfe xam-xam mooy xéwal mucc goo topp yàlla nekk ci ki nga xam ne li sama jublu mooy ma topp ko rek mooy fu mu teggee tànk ba def sama tànk daa jàll fa juttal yoom xëy mel ni fa juttalil yowma bi xayri minani wa xuttani ila iqtifai sunani min baadi ma kaada imtidaaxu nnaasi yudxiluni fi sharaki alxannaasi wa kittu lil amdaahi wal itraai azhadu fi taalif wal iqraai wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi ishtigaalin bi hudal maalumi daa wax ne yow sunu moom may nga ma ngeen di xewal ci bésu tey bii te wamman nga ma jéem ci xeeñtu sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xam nit ñi nag ñi may tagg rek ba taggee xawoon na maa tàbbal ci fertangalo seytaane yeeg itra mooy de sànni foo gut ba tax ma nar a dëddu taalif nar a dëddu jàngale nar a dëddu jàngale nar a dëddu soxla woo jubu mbooloo mi nga xam ne ñenn ñi noonu dañu tagg rek xëy na lay tax ñu tagg seenu bëgg la dañ ko bëgg ñii dañuy def mu jaamala ñenn ñi daam lu ne ci ñoom waaye daal tàggee bari lool daay wax ne yaa mën a tàmbali ñaan yi nag yaa mën a ala an zawjatin wa an walat xot nii wa xot jamia ahli dal balad yow mi nga xam ne kawe nga ba doo am soxna doo am doom yàlla nag ma aar te aaral ma waa dëkk bii di Tuuba wajal ilahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad yàlla na nga def sama dëkk bii di Tuuba mu mel ni aw turam te daje nga di ko jaam ko aw turam mooy taxe mooy ku fi dëkk nay jëf-jëf yi ko taxe nay jëf-jëf ju tax ëllëg mu taxe mooy tax mooy lu baax wajal binaa aafiya yajurruni ila xuyurin safiya yow suma yàlla nga def sama dëkk bi Tuuba mu nekk dëkku jàmm ma ñoddi jëm ci ngeen di seetlu xéwal yi wajal binaa ilmi wa amali bi sunnati wa xilmi yow suma yàlla nga defal sama dëkk bi Tuuba mu nekk dëkku xam-xam dëkku jëfe sunna jëf ju tege ci sunna aku lewet wajal binaa lihtida wal tak fi andi kayda kulli ti'tida yàlla na ma def sama dëkk bi Tuuba mu nekk dëkku njub da nga fegal ma fi ay wi képp kuy borom jalgati wal tak fi ni dahra adha shaytaani wa xisbihi l-baaghina fi l awtaani yàlla na ma fegal diiru jamono lori seytaane ak lori kuréelam ba nga xam ne dañoo beew fu ñu ma nekk ci réew yi wal tasrifan dafa waxaat ne wal tak fi andi ku la sax lam yurit wàcceeg fa sari mooy yàlla na moo fegal jëpp jëmm joo xam ne yow sunu boom taxoo ko jóg képp ku la na mu di yow yàlla na moo ko fegal ci dëkk bi di Tuuba su fekkee jaas rek daal ma koy génneel ci saasa wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian isyain wal tudxil musliha fi yadi wa fi daari wa sabitan bil haydi wa fi suma yàlla na nga wëlbati génn ci sama loxo lépp luy yàq na nga ko génn sama loxo génn ko ci sama kër ak fu mën a gaar waaye ki nga xam ne nag te nga tàbb boo ko génnee na nga fi tàbbalal ab defarkat na nga ko tàbb ci sama loxo tàbbal ko ci sama biir kër te nga saxal ko fi ci daraje yun saa su ma mooy aji gindee tey aji matal kolori ci kon ne ci ñaan yooyu wa maskan yi al maskan mubaraka wa sayyiran ni saarikoon na saka yow suma yàlla nga def sama dëkk bi Tuuba mu nekk dëkk bu ñu barkeel te nga mujjee ma nekk ko soobu ci sa yonte di la jàmm ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa wa jannatan li salikil muridi wa junnatan hayrikil maridi maa ngi ñaan nga def mu nekk dëkk ragal yàlla dëkk xam-xam dëkk diine dëkk bu ñu yéege ci rajo kawe te dëkk mu nekk dëkk képp ko mu nekk aljanna ci képp wax dafa soobu dafa amut bu soobu ci sa yoon yow yàlla waaye nekk ab pakk buy génne ci bit képp ku fi xotti war muy diine wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi yàlla dëkk bi nekk njariñ ci képp kuy ab jullit te nekk fi ak njub waaye nekk ab maddafa muy bond buy dagaar ci bit bépp kàccor bu muy nekk ak féeteelu wa daara ixlaasin wa sidixin wa wara wa daaru sunnatin wa wanjan min bidaa yàlla na ko def mu nekk dëkkub sellal
dëkkub dëggal, dëkkub sàmm, dëkkub sunna, dëkkub moytu bidaa. wañol dabal maskana ta'allumi wa mawdi al-fikrati wa tafahumi wa maskana irshadi wa ta'limi wa maskana taswibi wa tafhimi. maa ngi la ñaan nga def sama dëkk bi Tuubaa mu nekk dëkk bu ñuy sàkkoo xam-xam, dëkk bu ñuy xalaate xalaat yu am njariñ, dëkk bu ñuy déggale ay masala yàlla. waaye ku ci nekk ku ci na fekk ko def ci moom la mu soxla. su dee ke bëgg a jàng na fekk ko jàngal, su dee ke bëgg génn ko na fekk ko géndi, su dee ke am xel mu rafet na fekk ko formé. kon ku nekk day tànn ci ñaari bayit yooyu aw bayitam ku ci nekk am bayit woo toll la. su dee sama xalaat si toll jàng kon bayit bu njëkk mooy seen bayit, dara war leen lu may jàng. su dee nag ñi nga xam ne jàng nañ ba noppi ba toll jàngale, ñoom moom bayitu ñaar yooyu mooy luy def lu jàngale ko gën ci ñoom. Sëñ Tuubaa itam kon soññ na nit ñëpp soññ bu jot sëkk ci sàkku xam-xam. waxoon li ta'lamu ayyuhal muriduuna innani amartukum bi ta'allumi fa man xabila fal yaqbal wa man lam yaqbal fala yulumanna illa nafsah wallasi amartukum bi ta'allumi huwa ma yusahihu al aqaidu sunniya wal a'malu sunniya fa man lam ya'lam shay'an minha walam yas'al anha walaw bil ajamiyya wa madaka ma sha fa in laqira boo xasarati wal iyaazu billahi taala. suñu wax dana yéen murid yi na ngeen mas xam ne digal naa ngeen dem sàkku ji xam-xam. képp ku ci dégg sama dénkaani bi te jëfe ko nag sa jaan wàcc na, sama jaan wàcc na. ku ko ci dégg te jëfe ko nag loo ci mën a fekk ëllëg bul yedd kenn ko may sa bopp. ne li may digal ngeen sàkku ci xam-xam mooy lu ngeen wérli seen perspective diine ak lu ngeen wérli seen jëfi sunna. man yooya nag képp koo xam ne xamoo ca dara te dema ci ko xam nga laaj ko doon ca làkk wi nga dégg la koy jàngale, xanaa nga doxe sa bakkan rek ne bis boo dajee sa borom da nga perte. waaye ngir dimbale xeet wi tax mu taalif ay téere yu doy sëkk ci fànn yu wute ngir jàngal murid yi duñ mën a wérale seen xam-xam ak seen jëfi diine. ndi koy mu lay nu sudur nga xam ne ko tarif ca Mbàkke Kajoor nga xam ne booba mi ngi toll ci 24 ans rek dafa ñaar fukki ñeent ci la tarif mu lay nu sudur ak jasbatu sexaar mbaaye bul xuddoos ak lam taalif gannaaw ba ci ay téere yu diine ak yu adduna nga xam ne dara desu ci lu may jëfandikoo rek def na ci lépp jëfandikoo dong moo ci des. xanaa amul wenn lay ndax lépp jàppandi na. mu del wax ne wajaxalu maskana xuruji min zolam lin nuuri wak fa anhu kay dama zolam. yàlla na ma defal dëkk bi mu nekk dëkk bu ñuy génn ci ak lëndëm, lëndëmug bidaa, lëndëmug réer, lëndëmug bakkaar, waaye tab ji leeru xam-xam, leeru njëgal, leeru itam sellal. da nga fegal ma fi nag ayu képp kuy tooñ. wañol daa booy maskana tibaa li sunna la maskana tibaa yi sunu yàlla na ma def sama dëkk bi too ma nekk dëkk bu ñuy tàbbee ci bidaa, dëkk bu ñuy jëfandikoo sunna, dëkk bu ñuy topp yàlla te bañ a doon dëkk bu ñuy toppi bidaa. wajaxlu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maahi sami. loolu ñaan na ko te amuñu sikki ci suma defal na ko ndax ne sunu ba dama defal sama dëkk bi too ma nekk dëkk bi la gënal yow yàlla ci kaw suuf, gënal yent saa seen ci kaw suuf, amuñu sikki ci yéen sunu ba defal na ko. teg ñaan goo xam ne ñii yëpp teg nañ suñ bët mooy wajlub lahal xayra min al jihaati assita wa fi anil afaati. yow sunu ba fu njariñ nekk nag moo ko ñoddi mu ñëw Tuubaa ci juróom-benn xibla yëpp. juróom-benn xibla mooy penku, sowu, ndeyjoor, càmmoñ, kaw ak suuf. fu xéewal nekk rek xëccër mu ñëw Tuubaa. loolu maa ngi ko gën a dégg bayit yi bés dama jaar Tiwaawoon ci fi tolloog station boobu nga xam ne ay taabale mango yu bari dafay nekk. xam nga Tiwaawoon li ko lépp ay tooli mango la, ay barke mango lañ. ma laaj benn bontaal ne ko lu ngeen di jaayee bool mu ne bool bi nangam. mu ne ko yéen Tuubaa leen gën a yomb mango. mu ne ñun Tuubaa lañ koy jënd di
loolu nag ci laa yéemuwaat ma xam ne ndax fii nga xam ne ay tooli mango moo ko fees dell Touba genn garabu mango sofu fa ñu dem ba ñoom ñi koy bay dem di jënd ci Touba mango di ko jaayit kon loolu day woon kon la Sëñ Touba waxoon ne fu njariñ nekk dinaa ko su xëcc ma ko ñëw Touba loolu kon day wane ne kon loolu lu wér la kon am sikk sàkk ci ne kon donte nag bu ñaanee xéewal teew dëkk bi nga gis ñoo xam ne ay faqiir lañ ay miskin lañ waaye loolu mooy sunut lay fii kaw sun moom moo doxale moom faaw rek bu xéewal amul faaw mu am ñuy ñàkk loolu mooy sunnatullahi fil kaw nii tegtal loolu mooy la suñu ma waxoon ci xadis xudsi ne am na ci nit ñi ñoo xam ne leen di yéwénal mooy ñu am na ci nit ñoo xam ne am rek a gën ci ñoom suñ ñàkkoon dañ wedd yàlla am na ci ñoo xam ne ci nit ñi ma ñàkkal leen rek gën a suñu amoon dañ bew wax di xudsi la kon su ma day xool lu ci nekk la ca jaadu mu def ko waaye neen su ma joxoon nit ñëpp wasa kon nit ñëppay bew wala basaatu sax li ma la baxo fi lardi walaakin yunazzilu bi qadri ma yasha su fekkoon dama jox ñëpp wërsëg kon jaam ñëppay bew waaye lu nekk damay xool la ca jaadu mu wàcce ko la ma ca soob moo tax Seydina Xataada waxoon na ne afdalu risqi ma yulhiik wala yubghiik li gën ci wërsëg da alal dal mooy loo xam ne du bari ba di la gàllankoor dox si digganteeg la nga war def ma du néew ba doo am loo jàpp waaye du bari nag ba di la gàllankoor nga xam li ñu tuddee kafaaf moo gën ci julli mooy doo am al millions yoo dañ ci waaye nag soxla mu faju loolu mooy li gën ci ab julli kon ku dëkk Tuubaa kon na xam ne lu mu fi gis ci ay xéewal ak yiw Sëñ Tuubaa ko ñaanum boromam su moom nangu ñaan nga xéewal koy dox ba agsi ci moom loolu kon nañ ko bàyyi xel bu ko defee kon ñu war ko sant nag ci fexe ba mooy sàmm ngor mooy lim fi bëgg nag ñu di ko def mooy di sellal di rafetal soo dee kon na xam ne rek xéewal gi kon Sëñ Tuubaa ko ñaan mu agsi ñaan gi nangu ñaan gi droye ba agsi ci moom rek lañ na jàpp loolu kon bu mu ko jëfandikoo rek noonu kese waaye ne ci génne àq yàlla njëkk bu mu yem ci génne ko rek waaye day génne asaka ba noppi ne wëlbati ko di rafetal jëme ci nit ñi mooy def loo xam ne warul la waaye yaa ko di ngir coobarewu nga xam ne ci loolu du gàtt nga xam ne kon moo tax nag kon képp kuy tàmbali sàkku wërsëg tàmbali liggéey war na am ñeenti pas-pas yoo jiital pas-pas njëkk bi mooy da ngay fas ne fas saa yéene lépp li dugg sama loxo liggéey bi may liggéey lépp lu ma ci am lu lew lay doon ndax xam nga àll ji lewut ki koy jariñoo lu mu jaam yàlla suñu doon nangu jaamu ga wa kullu laxmin min xaraamin xad nabat fannaaru xul awla bihi kama sabat neen lépp lu yokk ci màggu nit la ko yàkku di lu xaraam loolee sawraa ci gën a yeey moo tax Sëñ Tuubaa sax da ko daa bañ na ko daa ko tuddee liggéey waaye talabul xalaal mooy daa wax sàkku lu lew la daa wax wala fàggu lu lew kasbul xalaal wala talabul xalaal ñaareelu pas-pasu mooy nga am pas-pasu su ca àq yàlla waree nga génne ko mooy di génn asaka saabu ci asaka waree asaka nag du caagi moom dong li ñu génne ci àll daal ne fagam déedéet asaka mooy li gën a néew ci la war a génn ci àll li jullit ñetteel bu mooy nga am pas-pasu ne dama koy sàkkoo ka ngir mën a jaam yàlla mooy damay liggéey ngir am loo mën a jàpp ba mën a jaam yàlla nga xam ne jaam yàlla nga ci jublu am loolu mën a jàpp ngir jaam yàlla nga ci jublu ñeenteelu pas-pas yi mooy nga fas ci dimbale jullit ñi su ne dimbale jullit ñi asaka tax ñu wax ne asaka waxoon na ko ba noppi moom la saayir ba tënkoon ci wenn bayit ne talabu xillin wa adaau mulzami awnun ala taati naf u muslimi ki am pas-pas yooyu nag am na lum koy jural wala saayir ba ne wa man yakun kada yakun kalaamuhu ka dikri mithlu naflihi manaamuhu wala xarakaatu minhu kal jihaadi wala saatiyan bi kal jamaadi nee na
ki am pas-pas yu mel ni yii ma wax day su nekkee ci place bu muy liggéeyee waxante yam fay waxante bi waxaale client bi mbaa waxante yam wax yim ci liggéey ba yëpp su noonu da ko ci bindal tiyaaba yi mel nu ko nekk ci ko yor kursam di tudd yàlla. xarakaat yi muy yëngatu ya muy yëngatu déplacement yi ak jël marchandise jox client bi nangu xaalis bi bu dee tailleur bi dagg la muy dagg ni mu loo ko ñaw su dee keneen la muy yëngatu yëpp yëngatu yooyu dañ ko ci bindal tiyaaba yi kon ca biir toolu xare di jihaad ci yoon yàlla ak jihaad ni mu toll ci lislaam. su yendee lool ba ngoon mu sonn te xëy na nelaw sunu moom bi di ko tiyaaba bi ko taxaw fanaan nelaw la kon ñu xam ne kon yooyu pas-pas kon yu am njariñ la yoo xam ne kon ki dëkk fu mel ni Touba war na sàlloo loolu. Sëriñ Touba yi nag kon waru gar la kon ci ki dëkk ci dëkk bi muy am pas-pas yu mel ni yii te bàyyi na lépp lu sëriñ bi bañ ci dëkk bi sëriñ bi li mu bañ ci dëkk bi la ca jiitu gën caa tar mooy am po lu Sëriñ Touba gën a bañ te suñu boom moo njëkk a wax ne wax suñu boom moo ci jiitu ak wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu boom neen na binuma asmaan su li seen diggante ngir fo lu ci nekk ci dëgg laa ko bind waaye lépp ci nit ñi xamuñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne balaa benn jaam seq benn yëg bis penc def na laaj ñetti laaj dañ laaj sa dund ci lan nga ko jeexal laaj la sa xam-xam loo ci jëfe laaj sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal. su fekkee ne tontu yi nag tontu lu jub la muy ak texe su tontu lu jub nag wala bi taala muy ak texe di wala muy alkande. ci benn xadis yenn saa wax ne bayna al abdi wal jannati sab'u aqabaat ahwanuha al mawt wa axtaruha yawma an yaxuda al mazlumun bi yadi zalimin. nee na bis penci bay diggante jaam bi ak aljanna ki war a tàbbi aljanna bala tàbbi aljanna am juróom-ñaari escalier yu muy jéggi juróom-ñaari escalier yooyu ba ci njëkk te gën caa woyof gën caa sedd mooy dee te dee nag seddut si Musaa Ka newoon na su dégg ba jeexee ba ruuge yi wujj yàlla keroog mooy gën a metti juróom-ñaar fukki rab yu sar te lu ñëw mujj gannaaw dee moo gën a tar dee maanaam lu ci la ko mujj moo gën a metti la ko jiitu ba juróom-ñaari étape yi àgg mais ba ci mujj mooy su demee bay jàppante téere baat képp ko ameel xaq bala ngay jéggi siraat daan la poñe na la bala nga fay jóge da nga fay sama àq te faaw da nga ko fay te faaw amul xaalis amul wurus lu fa am jëf soo muy jëf ju baax ci say jëf ju baax lañ koy faye su fekkee amoo jëf ju baax na ñu wàññil ko ay bakkaaram jox la muy sag pay ci moom. kon ku seetantal ñaari xadis yooyu te xalaat bu baax do tàbbi mukk ci mpo ak caaxaan ci barab bu mën a doon ci barab yi rawati nag barab mel ni pàkk sell bii di Tuuba ndax am na ci pàkk yi ak jamono yoo xam ne dañ cee ful jëf pàkk yi fu mel ni Tuuba dafa barkeel ba loo fi jëf dañ koy ful moo xam lu baax lu wax lu bon boo fi jëfee lu baax ñu ful ko soo fi jëfee safaan ñu ful ko. am na jamono yu mel noonu lu mel ni jamono yu koor mooy itam jamono la joo xam ne soo loo jëf dañ koy ful. kon loolu mat na bàyyi xel kon ki dëkk Touba kon war naa xam ne kon barab la barkeel mu fexe ba lam fay jëf mu du ko sàmm mu doon rafet. su fekkente ne dañuy wax ne boo jëlee ab rakka benn rakka ci Baytul Maqdis ma ngay wecc juróomi téeméer rakka yu jëloon feneen dama ne soo jëlee benn rakka ca Makka ci Madina Munawara wut na junni rakka yu julli feneen soo jullee benn rakka ca Makkatu Mukarrama wut na fukki junni rakka yu julli feneen loolu su ñuy wax màggaayu barab baa tax ak te dayu barab ba te jàpp ne lépp lu barab yooyee yelloo ci tedd nga ak barkeel dëkku Sëriñ Tuubaa bi yelloo na leen toll amul lenn lu dëkk yooyu yeeyoo te dëkk bi yeewu ko kon bokk na ci wari gari képp ku fi dëkk mu wokk tànk tubayam ci topp ndigal yi ak bàyyi tere yi rawatina nag ki aju ci Sëriñ Tuubaa fu mu mën a doon nag rawatina bu dëkkee Tuubaa teg ci te Sëriñ Tuubaa daan wax ne lii sax xiran tawa bihi jamia xataa yasiri kulluhum mutia nee na suñu boom yàlla nag ma tàggatal sama mbooloo bañ dee la topp te bañ laa mooy
kon li fekk àggoo ci topp sa borom ba bañ ko may na la woon bokkoo ci mboolum Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa lu mu ñaan suñu borom may na ko. Sëñ Demba Kebe daa waxoon ne Sëñ Tuubaa newoon na li ma wutale gaay baax yi ma jiitoon mooy ñoom dañ daa ñaan yàlla di leen may, man nag sama borom daf may may ba noppi dama ñaan ma li ma la may. moo tax wàcc xale Sëñ Tuubaa joo gis rek laataa ma koy bind su fekk suñu borom defal ko ba noppi. kon bu ñaanee suñu borom ne ko nag ma defal sama mbooloo samay nit ñu dee topp yow yàlla te bañ laa mooy, kon li fekk àggoo ci topp yàlla bañ ko may na woon da nga am bokkugut ci mboolem Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa ak ñaan suñu borom nangu na ko noppi. kon na bàyyi xel lu baax a baax su ko defee ne caaxaan yooyu nag nga xam ne moom lay muslu waxtu nekk di ñaan suñu borom da ca su pole ci jiital te suñu borom newoon na ci alxuraan moo tax da ngeen def da leen bind ngir fo wala da ngeen jàpp nu ngeen dee si sama kanam seet la ngeen doon jëf waxaa ne bindu ma asamaan suuf li ci seen diggante ngir ak ñaan yéen saa sama wax ne lastu mina dadi wala dadu min nii ma ne du ma caaxaan te koy caaxaan doo ànd ak man du ma fa te koy fa doo ànd ak man. Sëñ Tuubaa itam kenn leen luy niru caaxaan musta am ci jotaayam mu nekk Jolof gànnaar ci géej ga wax ne an xadrati taratu iblis allahin bi zikri rabbi alxafidi kullahin dàq naa ci sama jotaay iblis ci turu sama borom nafaytu billahi wa bi rasuli an xadrati laxwa maal xufali dàq naa ci barke ci yàlla yontu saasam sama jotaay luy niru neen ak càggante du fa am mukk. kon ku aju Sëñ Tuubaa daal kon na bàyyi fo ak caaxaan ci barab bu ma doon rawatina rek bu dëkkee Tuubaa kon ñi ngi jéglu baax di tënk foofu di daje incha allah ci beneen ajjuma di ñaan li gën ci noonu yàlla ko suñu doon defal déppale ko ak li nu gënal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.